ndax ñoo ngi jëm ci tabaski xam nga tabaski nag mooy li ma wax rek li ci laxasoo lépp dafa bari tabaski souvent dañuy yaakaar ni lay jox nit ki tawat moom mooy walla moom mooy la mu lekk ca ndawal la ak na mu ko lekkee fekk nit mën na jëlee tawat sax ca jëndi ba muy jëndi xar ndax xam nga ni comme je l'ai dit poussière beeg karaw xar yeeg xetu ngooñ beeg liy jóge ci pot d'échappement oto yeeg léppay àndandoo ndax y a des embouteillages partout su ko defee la première mesure moom mooy ñi nga xam ne dañuy génn ñu takk seen masque et puis Covid dafa ñëw sax jàngal ñu ne masque dafa bokk ci suñu àdduna gis nga ñi gars yi léeg-léeg nga jékki-jékki romb foo xam ne ni thème lacrymogène yi dal la gis nga njaga mi ngi koy jàmbat naan dafa saf xorom ak dafa saf kaani donc la première mesure c'est de se protéger takk sa masque dugg ci daral bi surtout nag daral boo xam ne nii nee nañ xar yi dañu cher nga war faa yàgg nar a waxaale di wër foo nar a def 1 heure de temps def fa 4 heures de temps xar mu ne nga waxaale ko la prudence impose booy dem nga takk masque vraiment boo ñëwee bu la yàlla dimbalee nga yegg ca daral ba xar bi ngay choisir moom it nga set ko gis nga démb docteur Alioune Badara Kane ñëw na ci xar mu feebar ni muy mel waaye dina jafe expliquer nit ñi bu rawee les signes yi nga xam ne ni da nga ko mën a gis mu nekk ay signes yu distinct mooy xar mi bu mu ay picc bu mu xar yu nekk xar yu yooyu le bu mu nekk tamit xar moo xam ne nii ay gëtam dañoo changé bu mu nekk xar moo xam ne tamit ay noppam dafa dagg xar nag mën na wër ci biir waaye ay noppam dagg waaye nopp yu dagg yi diine moo ko bañ bu gennam manqué yenn endroit yi boobu yi tamit xar mën na wër mais gennam manqué loolu diine moom moo ko bañ ci tabaski waaye bu gémmiñam xeeñ gémmiñ gu xeeñ mën na nekk ne jàngoro la ju nekk ci biir feeñ ci gémmiñ gi loolu ay signe la yoo xam ne nii nit mën na ko gis bu mu amee benn handicap xar nag mën na lagaj comme man bañ a am feebar waaye boobu tamit diine moom moo ko bañ donc mooy li jaga di wax rek. man kay waxuma ko man kay waxuma ko. su ko defee. yaa ngi delloo avance de. waaw kuy mi rafet nag. bi nag moom yéene woon naa ko sama najaay njaga. c'est vraiment très joli bi doo rafet na waaw bi baax na de xar nag boo demee boo gisee xar bu sawaree rek mooy ànd na ak wér xar mu sawar mais xar mu ne yogg mën na ànd ak feebar su ko defee booy viser boo xool xar mu wér xar mu sawar di bajantu boobu ànd na ak wér ndax kii wér moom moo tala bajantu waaye ki tawat am lu koy metti am jàngoro ju ko téye kooku danaan yogg su ko defee ñu setu leen bu baax boo la yàlla dimbalee ba nga am sa gàtt indi ko ci kër gi yàlla na yàlla yombal ñi amagul tonton Ndiaga yàlla yombal lépp incha allahu rabbi ak ñi mel ni moom su ko defee bu ñu yegsee ba ci kër gi les derniers jours xam naa ni kon tey lay doon ak suba ak gannaaw suba jarul jox xar mi yenn aliments yi jarul tamit piqûre bu feebaree ñu xool ko bu baax defe naa ni fii ak waaw parce que piqûre bi bu ñu ko defee piqûre bu ñu ko defalee benn piqûre wala ñu jox ko yenn garab yi dafa am benn moment boo xam ne ni da koy nekk ci yaramu xar mi te boo ko jëfandikoo mën na la indil problème piqûre bi ñu def si moom waaw piqûre bi normalement dafa am piqûre yoo xam ne ni dafa am durée bu ñuy def ci xar mi ñu ne la ay combien de temps exemple. waaw ñu ne la boo ko piqûree xar mi 14 jours wala 20 jours bu ko gën jëfandikoo donc kon piqûre moom c'est exclu comme antibiotique yeeg yooyu. antibiotique yooyu yëpp déparasitant yi yooyu yëpp wóorul actuellement parce que pour mu réagir il faut mu def benn temps bi 72 heures jëm kaw te fi mu nekk nii ginnaaw suba la julli ki te it bul piqûre sam xar waaye xar jarul jox yenn aliments yi fii ak lu dese fii ak julli gi ndax fi ne nii xar mu duufutoon mënatut a duuf xar mu rëyutoon mënatut a rëy su ko defee
mu conseillé ni l'aliment de base l'aliment de base bu xar moom mooy ngooñ su ko defee ñu privilégier ngooñ mi di leen jox ngooñ. Mamour daa mel ni julli gi da ko bett. d'accord ma nga naan 3 jours yi des ci julli tonton bu ma perturbé ay. wala yàlla xam ne man moo may perturbé sama bopp bi. yaa ngi Mamour yéen a dàq Sénégal ma ngay calculer du naan 3 jours. yaa ngi Mamour yéen a dàq Sénégal defe naa julli gi moom fi mu ne nii ku xamul na ñëw na. defe naan dootoo ko xam. allahu akbar vraiment bon bu ko defee am nga sa xar bi wér ñëw nga ci kër gi toppatoo nga ko li nga ko war a toppatoo ci li mu war a lekk ak ci li mu war a naan bésu julli ga ñu bàyyi xel fañ koy rendee souvent booy xool ñun rendi xar dañuy yaakaar ne fu salte lañ ko war a defee seetlu ngeen loolu. fekk fa nga koy rendee fa nga koy tër di ko rendee. plaie ouverte boobule muy ubbi loolu mën na fa jëlee ay microbes yoo xam ne nii. day topp yàpp mën na topp ndawal li su ko defee fañ koy rendee ñu xool ko mu set wecc. paaka yi nga xam ne nii moom la ñuy rendee xar mi xam nga sama compagnie comme ñaga gi buñ ci paree rek daal nañ def ci mbuus rek daal di dugal ca suufu lal ya di xaar déwén di xaar déwén paaka yooyu mun na xomaag xomaag boobu nga rendee ko xar mi loolu tamit mun na ca ay jàngoro mun na ca ay microbe mun na ca topp tamit bu ñu rendee xar mi fañ ko war a rendee ak paaka bañ ko war a rendee mu mel na mu war a mel souvent ça pose problème ci yi nga xam ne ni moom la ñuy utiliser pour def ci ndawal li ñuy tenk dañuy jël paan bu ne rek wala bool bu ne rek def ci ñoom l'essentiel est que nañ ci def ndawal li mais paan ba ngay utiliser bool ba ngay utiliser quand même raxas ko ba mu set nga désinfecté ko def ci eau de javel raxas ba mu set nga doog ci def ndawal li su ko defee ñu bàyyi xel aussi ne bu ñu ko rendee liy jóge ci biir bi bu ñu ko booleeg ndawal li tant que raxasuñ ko ba mu set su ko defee ñu jël sebrit yaag butit yaag lépp loo xam ne duñ ko utiliser ñu def ko ci ay sachet yoo xam ne ni da nga koy takk te ko ci benn béréb bañ ko sànni wala nga koy dugal ci fosse yi mu muy boucher tuyau d'évacuation des eaux nawet baa ngi ñëw te loolu bu boucher mën na def retour ci suñu kër yi wala mu indi inondation loolu yëpp ñu bàyyi ci xel ndawal li bu ñëwee ak jàmm ñu def ci ndànk docteur yi dañoo digle ni luñ ci lekk bu mu weesu 250 grammes. 250 grammes. waaw. journée bi yëpp. waaw journée bi yëpp loolu nag buñ la ko waxee ça pose problème xam nga. nga ne 250 grammes waaye ñii dañ meeb rendi lu toog xar mu toll nii ñu xar mi Mamour wone léegi ñu naan ma yem ci 200 grammes ak 250 grammes waaye ñii xanaa dañ meeb fekk booba du yàpp wi rek lañu wax ne na nga ko lekk waaye yàpp wi dafa am lu mu war a àndal pour mu rees loolu moom moo lay may jàmm mën na nekk des légumes bu mu mënti doon accompagnant yi mooy yi nga koy booleel ñu moytu tamit nag nijaay léegi tabaski dañ ci boole yoo xam ne ni bokk ci woon te booy xool jàngoro yu baree mi ngi commencé feeñ lu baree bari te feeñul woon amutoon bu njëkk mooy dañ daan tabaski rek soble lañ ci daan booleeg pomme de terre ak laaj ak ñoom seen waaye léegi dafa bëri lu ñuy def ci accompagnant tabaski da ngay xool ndawal déjà ni mu diisee nga bëgg ci boole loolu ñuy wax ketchup bëgg ci boole mayonnaise bëgg ci boole lu ne nga dugg ko indi man ndugg tabaski olive laa ci fonkoon ak soble ak ñoom seen su ko defee ñu bàyyi xel ne am na yenn aliments yu baree bari wala ñu koy boole ci suñu tabaski loolu daf ñuy indi problème fër yu bari yooyu moom moo koy indi ndax soo buggee boole lépp li ne ci ndab li nga bugg ko dugal sa biir yow yaa ngi liggéey bomb dañ ci yaa ngi defar bomb waaw yaa ngi liggéey bomb sa biir te mën na exploser ñu bu ko defee ñu bàyyi ci xel te bomb ci biir de wóor dafa tàng ñu xool moment yi nga xam ne nii ci la ñuy naan ndox mu sedd limonade ñu xool moment yi nga xam ne ci la ñuy naan ndox mu sedd ndax ndox mu sedd fi ne ni kenn mënu ko tere kenn bu ñu lekkee ndawal ba pare kon lan lañ si war a teg waaw moom laa lay expliquer nii su ko defee
lekk ñori faar bu baax weex tàll ak graisse lekk ko ba pare yóotu sa ndox mu sedd wala sa boisson gazeuse naan loolu moom wax dëgg yàlla wóorul. day woy ci sa biir. voilà su ko defee li gën a wóor moom mooy. mais bu dee boisson bu amul gaz nag comme yeneen kii. li gën a wóor moom mooy nga def sa thé tisane bu mu ci mënti doon baax na dutee sax baax na kénkiliba baax na ci ñi nga xam ne ni mën nañ ko naan. café ñëpp ko mën naan. café na tàng. su ko defee nga. ba ci ndox mu tàng. waaw ba ci ndox mu tàng su ko defee nga diigale ko loolu lay xaar tuuti nag daal di naan sa ndox mu sedd. ñaata minute nga war a toog pour mën a naan ndox mu sedd. non amul temps boo xam ne ni nit mën na ko toog parce que xam nga yàpp dafa yéex a rees. su ko defee terewuñ la naan ndox mu sedd. waaye am na moment boo xam ne ni wóorute naan ndox mu sedd dans la mesure où. comme ni ma la ko waxee jël sa lu weex loolu tal bëgguma wax njuufeen yeeg yooyu di ma ñori lekk ko ba pare fomp sa gémmiñ naan sa ndox mu sedd am na yoo xam ne tamit wax dëgg yàlla wóorul su ko defee ñu bàyyi ci xel privilégié ndox mu tàng mile tisane bii am na ñi Lipton la ñuy jël ñi ak lu mu mënti doon daal lu tàng moom moo gën. kon ataaya bu oyof daal ànd ak lakk bi baax na. waaw ataaya bu oyof. ataaya kay macha allah. am na ñoo xam ne ni ataaya lañ koy booleel. mu ko gunge. waaw moom lañ koy accompagner waaye nag waxuma ataaya. wala was tamit neex na lool sànni ci naana yooyu yëpp baax na. maanaam su ma déggee docteur li mu bëgg a jàngale mooy comme ndawal li ñuy lekk lu si mel ni rees googu comme dafa nekk loo xamante ni matière grasse la nga noppi si teg si ndox mu sedd au lieu que mu yombal reesal bi maanaam digestion bi da koy jafeel day way si sa biir day way bu ko defee nga da ngay am jafe-jafe maanaam ngir mu mun a rees léegi pour yëf yi mun a rees faaw nga naan lu tàng mu mun koo tas lu si mel ni ndox mu tàng ak ataaya la wax ak café ak yooyu yëpp moo gën boisson yi ñu jëfandikoo. oui boisson nañu utiliser les fruits les jus naturels quand je dis jus naturel moom mooy nga jël sa bisaab bi rek daal di xooj sànni ca naana def ci naana def ci suukar bu yem waxuma suukar à volonté su ko defee boobu baax na buy tamit def ci suukar bu yem baax na waaye ñun jus naturel la ñuy wax souvent mais jus yi ñuy wax jus naturel c'est à se demander si vraiment jus naturel la parce que ñun transformé nañ ko jus yi ñuy naan ñun yii nga xam ne ni moom la suñu soxna yi di defar ci biir kër yi moom moo raw boisson gazeuse. ndax lañ cay ñambaat. parce que lu ne lañ ciy def façon yi mbir yoo xam ne boo ko tuddee day mel ni publicité wala yu demee noonu. jaru ko defal sa sucre vanille dóor sa naana bàyyi ko noonu mu naturel loolu moom moo gën. am na ñoo xam ne nag dañuy naan gazelle maa ngi tudd tur sax. gis nga tu vois am na ñoo xam ne dañuy naan gazeuse. comme man sama compagnie gi gazeuse lañu bëgg mais ñu bañ ko vraiment baril. xam nga li ñuy wax ne tout excès est nuisible kër yi ñii dañuy lakk ñii dañuy saaf. ban moo ci gën. lakk moom moo gën saaf ndax xam nga saaf yàpp bu duuf ba pare nga boole ci waat saaf ko ak diwlin loolu moom yaa ngi yokk joote lakk gi tamit wax dëgg yàlla dugal ci four moom moo ko gën ndax boobu tamit am na loo ci mën a jële moom mooy këriñ gi nga xam ne nii moom ngay lakkee doo ko gars yi d'habitude duñu bàyyi këriñ gi mu ñor lool lu ñuul tant que mi ngi nekk ci këriñ gi nga koy lakkee am na luy jógee ci këriñ googu di dem ci kon gaz bi si këriñ gi dafa war a jeex ci ndawal li voilà këriñ gi dafa war a ñor xonq ci dafa war a xonq cur dafa war a xonq cur mais ñun nag dañuy jël fourneau bi rek daal di ciy dëpp kii bi daal di ciy dëpp li ñuy lakkee grillage bi te war na am benn espace bu mu bàyyi quand même mais waruñu ko teg rek ci kaw këriñ gi waaye ak lu mu ci mënti doon rek lakk baag saaf baag fuur ba na nekk loo xam ne nii na yem bañ la sonal xam nga tabaski balaa moo neex nga lekke sa sago digérer sa sago waaye lekk bay watatu foo tëdd nelaw yow neexaayu bés bi doo ci xam dara su ko defee ñu topp niin gi ñu bàyyi ci xel gis nga boole kook sa soble yi xam nga baax na
soble yooyu ñu jël sànni ci kaw mbir yi gis nga comme ni mu ko defee nii dibi lii nag dégg naa ku bëgg dibi bu mel nii yi nga xam ne nii jigéen ñi dañ koy boole ci yi ñuy togg dibi ndawalu dibiteri yi soo buggee le goût de la viande de dibiteri yi doo ci def yi ci jigéen ñi di boole yëpp da ngay jël rek les dibiteri yi di def moom day jël soble si rek daal ci sànni lakk ko noonu daal di koy lakk noonu. léegi ndawal gi ban heure dañ la may nga taxaw pour dootoo lekkati ndawal. waaye ndawal li lekkal bés bu lekk ko ci bés bi heure bu mu la neexee mais bu mu weesu quantité bi ñu la wax. kon daal da ci ñamantu daal. waaw da ci ñamantu waaye ñun xam nga dañuy lekk res bi saaf lakk ba pare xaar añ ba pare bàyyi bu guddi. reeraat yow c'est-à-dire toute la journée yow yaa ngi bombardé sa estomac di ko teg lu diis rek di ko teg lu diis bu guddee nag fruits yooyu ñu doon wax li ne na nga accompagner journée bi ak fruits et légumes bu guddee fruits yooyu ñu doon wax nag foofu la baaxee su ko defee nga jël sa ñaari pomme. kon question oustaz bi foofu dina am solo. oui bi nga xamante ni waree suñ faa war a mën a lekk ndawal. non guddi ga moom vraiment mun nga bañ a lekk ndawal. nga wut lu léger rek jël sa pomme wala nga jël sa mandarine wala yu demee noonu jël sa fruit daal nga lekk su ko defee yow am journée bi am nga accompagnement. Oustaz Diakhaté boisson bi baax. Oustaz Diakhaté tabaski ba tabaski lay lekk fruit. si dem nag si dem du fruit léegi ndax ki ko lekk si guddi gi. si dem te boo amoon si dem macc ko. waaw fruit la xam nga dëkk bu nekk ña dëkk ca dëkk ba la ñor ca dëkk ba moom moo leen di jariñ yow si dem li mu mën a def ci yow orange bu Maroc mënu koo def ci yow. d'accord waaw donc ñu bàyyi ci xel ak loo mën a màcc rek même bu dee digóor. xaal tamit tawarkaal. waaw xaal tamit tawarkaal. xaal bu am solo la. waaw guddi gi lii dina ci. ñi nga xam ne nag dañoo bëgg njarum soow. ñi nga xam ne dañoo bëgg njarum soow tëmbal glace wax dëgg yàlla mën nañu ko bañ a lekk ci journée bi nag boole kook ndawal li parce que. baaxu ci. am nañu ko seen biir nangu mais tamit loolu wóorul soow ak ndawal nga boole ko ci bés bi. ak diw gi surtout. su ko defee mën nañu bàyyi ba guddi gi ñu defal seen njaru soow daal di ci tëmbal seen glace sotti ca meew daal di koy boole ak fruits yi loolu dina am solo ñu bàyyi xel lakk bi ñuy lakk mu bañ a xëm. mais kon defal ci salade de fruits kon xam nga salade de fruits day am soow. waaw guddi ga dana ci neex. te guddi ga. waaw guddi ga dana ci neex waaye salade de fruits yi nga boole kook mélange wu ndawal ak pomme de terre ak ketchup ak banana ak mayonnaise ak lépp nga boole ko ba pare boole ko salade fruit ñaari salade nga boole leen. léegi Serigne est-ce que amul benn façon bu gën a simple maanaam ñu manger avec intelligence quoi tey booy jëfandikoo ndawal si nga def ko ak xel quoi bañ koo def ak xërte. mais ñu bari day mel ni. tey rek la yem c'est-à-dire affaire bi xam nga li mu wax sànq dafa mat a bàyyi xel ndawalu wata boor boobu soo demee si dëkk naar yi lu ci ëpp ñoom bu ñu rendee seen xar nañ koy wékk 3 jours après ba deret yëpp si ñu soog koo jëfandiku mais xam nga c'est le cas du Sénégal c'est un cas particulier loolu mënuloo ko fi imposer parce que li nga mën mooy sa xar tey nga koy rendi tey nga koy tabaskee tey nga koy togg léegi Serigne tey boo doon conseiller nit ki ci maanaam façon menu bu simple quoi boo xam te dina ko jëfandikoo te du ko lor lu ci mel ni ki lax gi exemple nga jël ko tey yam foofu parce que jeexul yeneen 3 jours mun nga rattraper après defar sa waaj wala sa leneen. xam nga wax naa ko bu ñu weesu 250 grammes coow li dana bari nag parce que loolu moom 250 grammes mooy lan moo ci kilo wala liibar boo ko doon natt ci dibiterie yi genn waa liibar du sax liibar mais genn waa 500 grammes genn waa liibaru yàpp moom mooy 250 grammes 250 grammes. bariwul nag de. boo ko booleeg li mu war a àndal dana bari ci sa biir. Baye Ibrahima 7 kilos lay gis Baye Ibrahima lakk bi rek da ci lekk 7 kilos Baye Ibrahima waat. oui may disiyaade nag sama mbokku séeréer si nga xam ne bu ñu tabaskee ba ca guddi ga ñoom dañuy def seen cere siim waaw guddi ga nag moom vraiment dafa laaj nag un estomac léger. su ko defee nga commencé vraiment di digérer li nga xam ne ni moom nga lekk tout au long de la journée yaa ngi ko doon wax léegi. Tu disais.
tu disais manger avec intelligence. manger avec intelligence c'est important. xam nga loo xam ne nii ndawal li du jeex. ci suñu kër yi nga xam ne nii da ngay gis benn kër gu ndaw saay fukki xar dee fa. loolu yëpp bu ngeen ko bëggee lekk ci bés bi musiba naaru laay. su ko defee nag ñun ñëpp dañuy xëy suba daal dem seet docteur Mariétou Diop ak docteur Oumou parce que elles ont beau parler ak ñi mel ni ñoom. elles ont beau parler elles nous ont vraiment sensibilisé sur comment nous devons manger la viande de tabaski ak la quantité nécessaire bi nga xam ne ni moom la suñu organisme laaj. ki gën a rëy ci mbër yi sax wax dëgg yàlla 1 kilogramme de viande dafay ëpp ci moom. liibar sax dafay ëpp ci moom waxuma la 1 kilogramme de viande su ko defee ñu bàyyi ci xel le lendemain Ndiaga ak man ñooyam ak Pape Kane ak sûrement Mohamed Samb li ñuy ndekkee moom mooy taatu kawdir ga gañ doon saafee lañ doon saafee taatu kawdir ga nga xam ne graisse gi ëmb na résidu wu yàpp yi moom la ñuy ndekkee ak dogit yi nga xam ne nii lekkuñu ko ci bés bi ñu suul ko ci biir graisse gi moom la ñuy ndekkee mais tu imagines yéen doo lekk ndawal sa biir bi sonn nga ñëwati le lendemain au lieu que nga bàyyi ko mu digérer nga ñëw surcharger ko encore waat su ko defee ñu def ndànk bu ñu xëyee nag vraiment ñu ut suñu café ak meew sax daal di ndekki comme d'habitude nañ daan ndekki bu mi di jotee man bugguma laax waaye dama daa c'est léger dama daa bu ñeex mi xaw a woyof noonu baax na mbaxalu póoj paaj tamit baax na boo xoolee lan moo tax bu saa yu màggal ñëwee ak gàmmu ci ëllëg sa gars yi dama daa la ñuy togg ak wala mbaxalu póoj paaj da nga defe ni dañ ko farataatu d'accord waaye pour woyofal biir yi la parce que tout au long parce que la veille rey nañu biir yi lu ne ñu dugal ko ci léegi nag dafa baax gën a wóor tey ñu lekk loo xam ne nii dafa léger. caaf tamit baax na de. caaf nag caaf nag moom wax dëgg yàlla mën naa fuural biir de. caaf tamit baax na de. caaf mën na fuural xanaa. caaf ga moom da nga koy bàyyi ba ca tàkkusaan nga. wala xaal man ma xaal moom. oui xaal j'adore. xaal baax na fruit moom vraiment. loo ci lekk baax na. su ko defee ñu def ci attention xam naa ni lenn rek may appeler l'attention des Sénégalais sur yi nga xam ne dañ koy utiliser ci bésu tabaski gi jaasi lay doon wala paaka souvent di ngay gis du ñàkk ci biir kër yi nga gis kenn loxoom dagg wala ñu gor kenn ak jaasi par inadvertance su ko defee ñu bàyyi ci xel liggéeyee xel te bañ a liggéeyee doole dafay indi day indi ay gaañu aussi ñu bàyyi xel ne bésu tabaski kii day taal fële gazam kii taal fële fourneau kële taal beneen fourneau donc taal yi mun na bari ci kër yi te gars yi bu ñuy dox bésu tabaski dañuy jéggat te bu ñuy jéggat nañu bàyyi xel ne deret dafa ratax bàyyi xel ni tamit der mën na ratax mun nga teg sa tànk foo xam ne ni wóorul nga dal ci gaz wala nga dal ci fourneau lakk-lakk yeeg yooyu yëpp c'est des accidents ménagers yoo xam ne ni dinay faral di am bésu tabaski su ko defee ñu bàyyi ci xel aar ci suñu bopp aar ci suñu njaboot bi mujj rek point bi mujj moom mooy naka la ñuy def ba bu ñu tabaskee ba pare du ñu am problème ak dëkkuwaay yi mooy li nga xam ne ni mooy deru xar mi bu nekkee ni yow da nga ko bëgg a utiliser pour julleeku nga taxaw ci bés bi fexe koo defar dënd quoi fexe koo defar yaa xam ndax da nga koy sale yaa xam ndax da nga ci def produit bu mu mënti doon pour julleeku nga taxaw ko ci bés bi bañ a bàyyi ba mu commencé yàqu boobu moom mooy tax ku def ni yow yéen ñëpp ngeen jël deru xar yi sànni ko ci mbedd mi wala ñu sànni ko ci bayal bi loolu day xaw a doy waar léegi gis nga waa UCG defuma publicité pour ñoom mais taxawaay bi ñu taxaw nee nañu pour tabaski gi dañuy sax utiliser ay nit ay volontaires yoo xam ne ni bu ñu ñëwee mën nañ leen fay sax la journée 10 000 francs su ko defee ñu liggéeyal leen journée bi pour le ramassage de tout ça ñu jël nag yi nga xam ne nii dañ koy sànni ñu dajale ko ci benn côté ñoom bu ñu fa jaaree ñu
jox leen ku ñu yóbbu te bañ a salteel gox bi ndax salte gox bi moom daf ñuy sonal rek boo balee sa kër salteel mbedd mi sa morom def noonu loolu day mujj ñun ñëpp ñu salteel dëkk bi su ko defee ñu bàyyi ci xel léegi la ñu tabaski vraiment le lendemain doo bëgg sax génn parce que foo dox rek y a des tas d'ordures loolu moom vraiment du dëkk bu civilisé te vraiment nag Sénégal war nañu am cette culture de raxas civilisé fomp bañ a sànni kayit bañ a sànni ci ngëm la bokk sax nag yonent bi ne an-nazaafatu minal la iimaan. propreté est la moitié du culte dañu wax ne set ci jaamu yàlla la bokk su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax may ñaanal ñëpp vraiment ñamagul xar yàlla na yàlla may leen xar ñu tabaski ko ci jàmm may baalu ak ñëpp di baal ñëpp ak di ñaan yàlla nañ ko teewe na gën a déwén ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh